moo di Serigne Aliou dafa am benn xeetu mala bu ndaw bu mu tudd li tax ñu boole ko Cheikh Bounama dafa am solo parce que tombe boo gis rek yàlla du def tombe non tombe boo gis njàngale mi ngi ci biir pourquoi xorondoo pourquoi mu boole ko xorondoo ak xorondoo lan la lu mu doon lan mooy liggéey lan mooy dundina boo seeti ci alquran am na ñetti mala yu sew yoo xam ni alquran daf leen tudd yàmbul ci la bokk xorondoo ci la bokk yoo ci la bokk mais li yéeme mooy xorondoo parce que li tax mu boole ko Cheikh Bounama kon am na responsabilité bu yàlla yi junju jox ko Cheikh Bounama ak njëriñam il faut ñu bàyyi ci xel il faut ñu bàyyi ci xel xorondoo dafa am benn allemand bu ñuy wax Michael dafa dem benn ñàngal ci xorondoo ndax dafa leen alquran gis ñu tudd ko te Michael jàngkat la lu mu dégg ñu wax ko dana ko gëstu mu ñëw fi xorondoo ñuy génne mu jàpp benn soccet soccetal xam ngeen ko dagg tànk bi teg ko ci yoonu xorondoom bi benn xorondoom ñëw fóon ko wër ko daal di daw duggaat ci pax mi woo ay mbokki xorondoom ne leen ñëw leen am na loo xam ne gis naa ko ñoo ko war a bokk bi xorondoom ñi dawee dem moom mu rocc tànk bi de génne ko foofu ci yoon ñu ñëw xorondoom ñi la mu leen wax te mu ànd ak ñoom ñu dajaloo rey muy ñaari mandarga yoo xam ni am na luñ ci war a jàngate benn solidarité jàppante yéenante jàmbur soo gisee luy jariñ dootoo ko nëbbu du yow rek a fay dem soo xamee kuy jariñee du yow rek ko bëgg a xam waaye nga koy waxal ñëpp tuuti nga koy waxal askan bi yëpp nga koy waxal muy benn bi ci des xorondoom dafa araamal ci boppam fenn wax lu dëgg parce que ba ñu ko lëbbee ñu xool ko gisuñu ko dañoo dajaloo rey pour lan parce que bëgguñu nit ku wax lu dëgg muy ñaari njàngale yoo xam ni tax na xorondoom boobule ñëw ci Cheikh Bounama Kounta ba mu duggee xel ba Cheikh Sidi Mokhtar bi ko laaj ne ko loo gis mu ne ko ay xorondoom laa gis kon jàngaleen ko mais fan la jëm ci ñun ci askan lan moo ñu ci wax jàppante booloo nekk benn dëppale xol yi dimbalante te yàlla tax waaye tey waxante dëgg nag te du ko doxal ndànk sañ ci buuna bu yett chérif ak ndeer naa li ma fa bëgg itam mooy dal ak jàmm parce que njaboot yëpp ay doomam la ñu ñaan ñëpp jàmm mais ñu ngi bàyyiloo xel njaboot bi ñu tënku rek ci kilifteef tënku ci kilifteef itam mooy li sëñ bi digle nga def ko ka mu joxe ñu moo ko fa nekkal nga déglu ko lii rek la salaamaaleykum